أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسل المرسلين سيدنا مولانا محمد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فأحييكم بتحية الإسلام الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñuy sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li daifatil muridiya Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mu am mbégte ak contentement di teewaat fii di leen defal émission jotaay soxna yi si alxamis bu jot fii ci site internet cheikhibrafal.com di leen nuyu bu baax a baax di présenté suñuy gan goo xam ne ko tëdd la ci ñun ñu dalal ko tey fii ci jotaay soxna yi ñu koy wax Serigne Cheikhouna Mbacké ci li Gànnaar fii ci Touba Mosquée kon xam naa dama koy dalal rek mu nuyoo kon sëñ Cheikhouna bismillah wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah mbokk yi ñu teewle yëpp ñu ngi leen nuyu nuyoo bi gën a rafet di nuyoo bi al islam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyoo ñëpp ko siyaare waaye di ci jiital ki nga xam ne mooy kilifa ak yoonu di Cheikh Sidi Mokhtar dañaan yàlla mu yàggal ko fi loolu te wéral ko mbali mënaan lépp mu sottal ko ci coobareem daa mbégte itam ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko fii ci kër Sëñ Jili Gànnaar waaye di nuyu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Sëñ Mamoor Mbacké xam sa diine ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di samay mag ak samay rak ak samay yaay soxna Maam Bousso ni nga ko waxee da ngeen a teew fii ngir amal émission muy jataayu soxna yi bu ko defee incha allah lépp loo xam ne laaj na ko rek ci loo xam ni soxna yi daan ci mën a jël ay bind man cee jàngawaat rawatina lu aju ci diine lislaam kemte laal loo xam ne laaj na ko rek waxtu wi laaj na ko incha allah danañ ci indi ay bind bu soobee yàlla di am mbégte lool ci teewaay gi. jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké nuyoo bi kàddu yi rafet na am na solo xam naa kon dañuy daal di ñëw rek ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg muy émission bi mu nekk lenn ci fàttali ci sunu soxna yi kon Serigne Cheikhouna xam naa dama lay bàyyi rek nga développé thème bi xam naa comme niñ koy waxee nga jël tey lan mooy waajibaatu imraatul muslima li nga xam ne moom moo nekk warteefu jigéen ci lislaam ndax ku nekk xam na ni comme ni ma ko waxee toujours rek jigéen su ñëpp baaxoon rek àdduna bi yëpp baax ndax jigéen moo nekk li nga xam ne moo mën a defar jamono ndax lépp loo xam ne lu baax la suñu borom ci moom la ko jaarale ndax bu dee wàllu yu baax yi suñu borom ci ñoom la ko jaarale su dee lépp loo xam ne lu baax la rek kon jigéen am na ci part de responsabilité kon sëñ Cheikhouna damaa bëgg tey nga ñëwal ma ci thème bu am solo boobu nga xam ne yaa ngi ko def ci waajibaatu imraatil muslima warteefu jigéen ci lislaam ndax jigéen bu nekk war naa xam lan mooy warteefam ci lislaam ak lu tax suñu borom bind ko ak suñu borom lan la waral ci moom comme xam naa dama lay bàyyi rek nga développé sa thème sëñ Cheikhouna. jërëjëf soxna Maam Bousso ni nga ko waxee yàlla bi mu bindee doomu aadama ba noppi bàyyiwu ko mu demal boppam waaye da ko rëddal ay yoon yoo xam ne ci la war a jaar neen lu nekk suñu borom bind ci ñaari xeet noonu la bindee góor ak jigéen kenn ko nekk mu am yoo xam ne da ko waral ci moom waaye nag ni nga ko waxee waajibaatul maratil muslima jigéen ji nga xam ne ab julli la dafa am lu ko warte fi yooyu day seddalikoo ci ñaari xaaj am na yoo xam ne ni mu waree góor noonu la waree jigéen loolu la ñuy tuddee almusawaat mooy wàllu égalité bi naa góor ak jigéen danañ yem foofa rek la ñuy yemee mooy li nga xam ne yàlla da leen ko dénk ñoom ñaar kenn ku nekk am ci taxawaay waaye am ci yoo xam ne nag waajibaat sax see lay doon moom mooy kenn ku nekk dafa am ay wërtee fi boppam ndax nit ki ginnaaw la war sa diggante ak yàlla dafa am loo xam nag da la war sa diggante ak nit ñi ni nga war a jëflante ak ñoom loolu boo demee ci alxuraan da ngay fekk yàlla di ko ci leeral ci ay barab yu baree bari di xam le ni gëm yàlla ak jëf ju baax góor ak jigéen ñoo ci bokk yam niñ ko digalee góor noonu lañ ko digalee jigéen te kenn ku ci jëf itam suñu borom fay ko ci suratu naxl mi ngi wax ni man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najsiyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun yàlla wax ni ko jëf lu baax muy góor wala muy jigéen boo seetloo aaya bu baax ni mu waxee man la indi man ñoom dañuy wax ne li muy tegtale mooy kulliya li muy tegtale mooy képp maanaam ñëpp dañuy dugg ci biir ndax mawsuul la waaye moo tegtale waare itam nañu tuddee sart ya ndax man ba tey ci sart ya lay dugg mooy ko def nangam am nangam nga xam ne bu yàlla waxoon ne man amila saalihan rek yam ci boobaa góor ak jigéen ñëpp dañuy dugg waaye mu wëlbati ko di gën a détaillé daan ne min dakarin aw unsa
ku jëf-jëf ju baax moo xam muy góor wala muy jigéen waaye am sart bu mu ci teg mooy te fekk mu gëm yàlla wax danañ ko fay ñaari yoon benn bi mooy àddina gi danañ ko fi may muy dund gu teey dund gu baax gu jag te ëllëg itam danañ ko fay la gën a rafet ci lam doon jëf mooy lam doon jëf ëllëg dañ ko koy fulal ba mu gën a bari bu ko defee loolu moo koy may mujj gu rafet kon foofu bu yàlla di wax góor ak jigéen la bokk yamale te itam lim leen yamale foofu boo xoolee mooy ñaar rek muy gëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ndax jëf dëgg la baax na lool waaye balaa mën a rafet nag day fekk ak ngëm yàlla jiitu ko ndax jëf li nga xam ne moom lay wund mooy gëm yàlla ga ku gëm yàlla buy jëf-jëf ji da cay jeexital foofu nag góor ak jigéen ñoo fi bokk yam ba tey itam boo delloo ci aaya boobu nga xam ne siiw na ñu koy faral di wax muy innal muslimin wal muslimat wal muminina wal muminat wal xaanit wal xaanitat ila axiril ayat nga xam ne yàlla dafay wax ni moo xam muy jullit bi di ko góor wala ko jigéen ñoo bokk yam ko ca am lislaam am liimaan ni ko aaya yi tegtalee ak xunóot mooy toroxlu ci jëmbi suñu borom ak muñ ak saraxe yëpp ñoo ci bokk yam aaya ba fam ko daanele mooy a'addallahu lahum maxfiratan wa ajran azima képp koo xam ne mel na melokaan yooyu ëllëg suñu borom dana ko jéggal te itam dana ko jox ak pay nga xam ne yooyu na ko te mooy mujj aljanna kon foofu dafay wane ne rek góor ak jigéen moom ñoo bokk yam ci mboolem yi nga xam ne ay waajibaat diini ya la mooy yi nga xam ne wartee fi nit ki la ci wàllu diineem te Sëriñ Tuubaa daa ko tënk ci ñett mooy li ñuy tëddaale iman wala islam wala ihsaan nee naa li nga xam ne moo jiitu lépp moom mooy gëm yàlla li waykat bi doon wax na awalu waajibin ala man kullifa mumakkanan min nazarin an yaarifa allaha wa rasula bi sifaati mimma alayha nasabal ayaati di wax ne rek nit ki boo xasee nekk mukallaf nga xam ne mboolem tegandaay yi diine ji dañ koy teg ci kawam li njëkk a war ci moom mooy mu gëm yàlla nag am na ay sart mooy moo xam melukaan yi yell ci suñu borom yi jaadu ci moom ak yi nga xam ne jaaduwul ci moom bu ko defee gannaaw loolu bu jàllee nag ñu ne ko lii tegtale ngëm ga mooy li la suñu borom sant nang ci nekk muy jëf ju baax yi nga xam du koy jëf bu ko defee julleeg woor ak yëpp day dugg ci biir bu ko defee loolu bu ci noppee ñu ne ko jëf ji rafetal ko te mooy mu fexe ba dindi ay ayib ci boppam ndax nit ki bu fekkee daay feesi ko ayib itam dana tax jaamu yàlla gum jaamu loolu moo koy yàq waaye dañuy wax ne itam xam-xam mënta ñàkk ndax xam nga suñu borom dala digal nga jëf te jëf ji bala nga ko mën a def ngir moo rafet da nga koy dëppale na ko suñu borom diglee te da nga koo war a xam boo ko defee lan moo koy xamle nag mooy da nga koy jàng loo tax bu ne liimaan ñaar dañ naa la tawxiid mooy xam-xam bi jàngale ak gëm yàlla ñun la lislaam ñun lan moo koy jàngale boo ko defee ñu ne ilmul fiq yi fiq mooy li jàngale wàllu jaamu yàlla yi julleeg woor ak aj màkk niñ koy defee ak jëflante yi itam boo duggee ci wàllu marché beek jigéen naka la war a jëflante ak borom këram yooyu yëpp fiq da koy jàngale li tax an nikaax wiir wala yu mel noonu bu ko defee yooyu ni ko góor di jàngee di ko xam jigéen nan la ko war a jànge ginnaaw bu ci noppee nag di jaamu yàlla ñu di ko léegi rafetalal jëf ji li tax mën koo rafetal mooy day jàng xam-xamu tasawuf dañ naa mooy xam-xam bi lay jàngal naka ngay traité sab xol ba mën cee génn ayib bi ci nekk loolu mooy tax lépp loo jaamu suñu borom jaamu ko dafay mën a sell kon boo xoolee foofu moom góor ak jigéen ñoo fi bokk yam mooy waajibaat diine yi nga xam ne yàlla da koo santaane yonente bi santaane ko mooy la aju ci wàllu jëfi diine kooku góor ak jigéen ñoo ci bokk yam waaye léeg-léeg na nga dem ci alxadaaya yoo xam ni nga dugg ci mbir yoo xam ne nag góor ak jigéen dañ fay xaw a wuute ndax boo demee ci lu mel ni que wàllu col am na ci loo xam ne may nañ ko jigéen waaye nag mayuñ ko góor comme ci benn xadis boo xam ne Abu Daawud moo koy nettali di wax damaa jële ci Hasan ibn Ali Hasan doomi Ali radiyallahu anhu ma ni raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam axada xariiran fa jaalahu fi yaminihi wa dahaban wa jaalahu fi shimalihi summa qaala inna haadayna xaraaman ala dukuri ummati wa uxilla li inaasihim nen damaa gis yonte bi benn bis mu jël sooy ay xeeti mbubb la yoo xam nañ ko daa sol dafay rattax waaye dañuy wax ne may nañ ko jigéen ma sol ko waaye mayuñ ko góor dal koy tege ci côté ndijooram dal di jël itam or nee na tego ko ci côté càmmoñam daan ni ñaari yi araam na ci góor ñi bokk sama xeet waaye nag araamut ci jigéen ñi nga xam ni kon yooyu mooy lu mel ni ki takk or ak yu mel noonu kon dagal nañ ko ci jigéen waaye nag daganul ci góor kon loolu daa bokk ci mbir yi nga xam dañ naa may nañ ko jigéen waaye nag mayuñ ko góor comme ni nga xamee ni góor yi itam dafa am ay col yi ni boppam yoo xam ni góor waru ko caa fekk jigéen waru ko caa fekk jigéen yi itam am na aw waxiin ak doxiin ak xeeti colin yoo xam ne ba tey mayuñ ko góor bu ko defee nag ku ci génn ci wàllam na nga xam dañ ko may dem ci yëfi moroomam nag dañ naa boobaa mi ngi niru lu góor wala mi ngi niru lu jigéen te loolu lu ci nekk dafa araam loo xam ne dafay waral merum yàlla akum rëbbam wal iyaasu billah te loolu la yonte bi alayhi salaam daa wax naa laana allahu mutashabbihaati min annisaai bir rijal
wal mutashabbihiina min ar-rijaali bin nisaa nee na yàlla rëbb na te mooy dugal na ci am meram gépp jigéen goo xam ne dafay niru lu góor wala góor goo xam ne dafay niru lu jigéen. kon kenn ku nekk dafa am luñ ko moom loo xam ni luñ ko may loo xam ne moom moo ko moom spécial mooy ci wàllu colin mooy ci wàllu defin mooy ci wàllu waxin boo ko defee ko ci bàyyi jëfinam nag dem ci wàllu moroomam boobaa dafay dugg ci merum yàlla. ndax da nga gis léeg-léeg jigéen goo xam dafay solinu góor wala nga gis wala nga gis góor goo xam dafay def loo xam ne jigéen na ko baaxoo def mooy lu mel ne que takkalam wala takk jaaro wala yu mel noonu boo ko defee ñooñ nag boobaa dañuy dugg ci biir rëbbum yàlla moomee. kon bu dee ci anam googu am na ci loo xam ne dañ koy wuutee ñoom ñaar léeg-léeg nga fekk yàlla ni muy diggalee góor ci yenn jëf yi ni wala moo leen di tere naka noonu la koy diggalee jigéen waaye léeg-léeg nag moo def lu ñuy tuddee ifraat mooy ber nga xam day ber góor ñi digal leen seen wàllu bopp ba pare wëlbati ko waxaat ak jigéen ñi nga xam ne même lam sant ñee lay santaan ñi comme boo demee masan ci suratu nur ni muy waxee ne qul lil mu'minina yaxuddu min absarihim wa yaxfazu furujahum dalika aska lahum inna allaha xabirun bima yasnaun foofa daa wax yonente bi ni ko àddul wax ak ñi nga xam ne ñooy jullit ñu góor ñi nee leen nañuy wàcce seeni bët mooy buñ def lu ñor ak lu ñorul lu ne ñu xool naka noonu itam nañuy sàmm seen bopp boo xoolee hifsul farji da caa bokk li ci jiitu mooy xaddul basar ba noppi kon yàlla léeg-léeg day wax loo xam ne da koy tarte mooy da koy tegale day seet maraaxili wala état bi ni ñu tegaloo ma tegalee ko noonu sàmm sa bopp balaa mën a am day fekk nga sàmm say bët ba noppi doo ci xool loo warta xool ndax bët dafa garaaw dañuy wax ni li muy xool dafa am lu gaaw a jeexital ci xolam loo tax nit ki ni koy tere muy xool lu bon ndax boo xoolee lu bon boobaa dafay marqué ci xolam jeexital te kon boobaa mën naa pratique mooy jëf loo xam da koy dugal ci lu ñaaw loole loo tax yàlla ba muy digle na ngeen wattandikul njaaloo ak la ko nuru maanaam muqaddimaat yi la njëkk tere mooy lu mel ni que wàllu xool ak yi nga xam ne moo ci aju foofu nag góor ñi la njëkk a wax ak yonente bi ne ko àddul nga wax ak ñoom ba pare yëmu ci nga xam ne ba ko waxoon foofu dañ koy taamim bu ko defee jigéen ñi ñëpp dañ ciy dugg waaye nag teewul mu beral jigéen ñi seen wàllu bopp waxaat ak yonente bi ne ko qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihin foofu moom dafa boole digal leen ak tere leen ndax bu dee ci wàllu jigéen dafa gën a foor moo tax ni ko waxal ak jullit ñi jigéen ñi nee leen nañuy dëmb seen bët mooy nañuy wàcc seen i gis te itam nañuy sàmm seen bopp te buñ feeñal li nga xam ne ab taar la mooy loo xam ne buñ ko feeñalee góor gi da koy mën a gis mën cee wala boog da koy mën a gis mën cee yëg boppam wax na itam nañuy wàcc seeni muuraay ba mu àgg ci yi nga xam ni cër yi nga xam ne jigéen du ko war a muur ndax mu fasiroon bi ñuy tere bu ñuy tekki wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna dañ naa mooy nañ wàcce seen muuraay yi ba nga xam ne day nëbb seeni mbagg nëbb seeni baat ak li nga xam ne moo féete suuf mooy lépp loo xam daal muuraay da caa war a àgg muur ko dañuy wax loolu mooy wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna mooy kon nañuy wàcce seeni muuraay ba mu jot te itam loolu bokk na ci lii sabab ni kii ab jullit dëgg-dëgg la lii wane ne ab jullit la mooy kon dafay muur lépp loo xam ni awra la ci jigéen bu ko defee mu sàng ko loolu la Sëriñ Tuubaa doon wax ba muy digal ko ñuy wax Zeynab naa ko walan tazaali diina xatta tasturi jismaki ya Zeynab bi taxamuri xëy na loolu sax misaal la moo xam da ko doon joxe waaye booba naxwa la doon jàngale di wax lan li nga xamee loolu lay liggéey ci fi'lu mudaari ndax lan bu fekkee da cee dugg moom da koy tere goo xam da koy dàq men lu dootu am mukk nga xam ne boo xoolee na mu waxee day men danaa ko diine moom doo ko mas a am mukk wala sa diine du mas a mat lu dul saw yaram da nga koo muur li nga xam ne moom lañ jàpp mooy xawray jigéen xëy na sax boroom xam-xam yi mas nañ cee wax lu baree bari waaye léeg-léeg da ngay gis mbir day am rek benn problème day xew bu ko defee wax jooju daal di dekkiwaat na fan yi ñu ne jigéen daa war a muur kanam wala wërta muur kanamam waaye li nga xam ne moo gën a siiw daal mooy te boroom xam-xam yi dëppoo ci moom mooy jigéen léppam xawara la ba mu des ay tenqam ak xar kanam bu ko defee lu dul loolu da ko war a muur alquran wax ne yaa ayyuhan nabi qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'il muminin yudniina alayhinna min jalaabibihinna te loolu bokk na ci sababu la tax ñu daa muur seen kanam dëgg la amoon na jamono yonente bi waaye boobu dafa amoon ay jaam yoo xam ne jaam yi liñ leen daa xàmme mooy daawuñ muur seen kawar daawuñ muur seen kanam dañ ko daa bàyyi noonu fa mu romb ñu xam ni kii jaam la bu ko defee dañ koy mbokkeeg di ko ñaawal yu mel noonu ñu ne ñi nga xam ne ay góor lañ bu fekkee ba ngeen a ràññu ko ci ñooñu da ngeen di muur seen kanam yi loo tax dañ daa muur seen kanam ba nga xam ne seen benn bët képp mooy feeñ kon nag bu dee jamono ji dañu wax ne loola dafa dàq ndax gor wala loo xam ne dañ koy xàmmee gor ak jaam yaakaar naa ne amatut te itam jigéen bu fekkee dafay muur kanamam loolu mën naa indi fitna loo tax ñu ne li feeg nga xam ne ragalul fitna boobaa jërul muy muur kanamam waaye fuqahaa yi li ñu dajee mooy jigéen moom
xar kanamam ak i tenqam ak la nga xam ne mooy feeñ ci ay tànkam lañ jàppe ne lu doxawar waaye la ci des lépp da ko war a muur kon loolu bokk na ci yi nga xam ne ba tey ay mbir la yoo xam ne dañ koy sàkku ci jigéen gi mu def ko loolu ba tey bokk na ci li nga xam ne dañ ko wuutee ak góor ñi bu ko defee kon loolu li muy wane rek mooy alxuraan ku bàyyi xel jigéen ñi la ak itam melokaan wi nga xam dañ ko war a melokaano looloo tax bu digaloon góor ñi kese boobaa dañ ci dugalaale jigéen ñi lépp jeex waaye daa beral góor ñi digal leen ba nëpp wëlbatiku digal jigéen ñi ñoom itam kon loolu mooy li nga xam ne ñoom ñaari ñëpp ñoo ci bokk yam waaye am na li ñuy tuddee alwaajibaatu saxsiya mooy li nga xam ne ay devoir la yoo xam ni kenn ku nekk dafa am loo xam ni moom ci wàllu boppam la ñeel moo xam muy ni muy jëflanteeg mbindeef yi moo xam ni muy jëflanteeg ñi nekk biir waa këram wala boog ni muy jëflanteeg waa këram loolu kenn ku ci nekk ak la nga xam ne moom la am bu dee foofu nag góor ak jigéen dañ ciy xaw a wutee lu baree bari ba ci jigéen ci jëmmi boppam sax dañ ciy wutee ndax jigéen ay devoir am bu fekkee dafa dem kër wuute nag ki nga xam dafa nekk ci këru boppam ndax bu fekkee ki dem kër la moom dafa am ñaar yu ko war mooy bu fekkee digganteem ak diineem da ko bëgg a sàmm ak digganteem ak ki ko yàlla booleel nga xam ne am na ay xoqox yu nekk ci diggante bi yoo xam da ko war a sàmm wuute nag ki nga xam ne xëy na moom demagut kër waaye dafa bokk ci doxalinu lislaam dafa bokk ci siyaasa bi nga xam ne lislaam da ko tëral mooy góor ak jigéen kenn ku nekk dafa am rôle boppam kenn ku nekk dafa am fonction boppam boo xam da ko war a doxal kenn ku nekk bu bàyyee lay war-waram nag bëgg a dem ci yëfi jàmbur bëgg a dem ci yëfi moroom boobaa loolu mën naa yàq loolu dafay yàq société bi nga xam ne moom la suñu borom tëral te yàlla lu mu tëral noonu la war a nekkee noonu la mbir mu baaxee boo ko safaanee rek boobaa mën naa indi ay jafe-jafe yu dul jeex looloo tax nag bu fekkee diggante ñaar ñi nga xam ne leen a boole la muy góor ak jigéen kenn ku nekk mu am lu mu ko sant masalan bu fekkee góor gi la dañ koo digal ne ko na ngay génn di fàggu bu ko defee mën a sàmm sa waa kër ndax li muy génn di fàggu di ko wuti bu ko indee ci kër gi dana tax ñoom dañu soxla woo di génn bu ko defee looloo tax yàlla digal jigéen ñi leen da ngeen a war a toog ci kër gi ngeen duju te bañ di génn waxar na fii bu yóotikun loolu la suñu borom digal jigéen ñi waaye digal góor ñi nag ñoom ñu génn di wuti bu ko defee mën a sàmm kër gi waaye mën a sàmm njaboot gi waaye di mën di wuti di leen indil bu ko defee loolu nag bu ñu bëggee dem ba yàq programme boobu ñi nga xam ne ñoo bëgg na saxal lislaam léegi ñooy gëmloo ni liggéey moom góor ak jigéen ñoo ci bokk yam ñoom nag léegi foofu la ñuy dugal li ñuy tuddee almusaawaat mooy égalité danaa góor ak jigéen ñoo bokk yam nga gis ñu de benn terme naa ñaari loxo yi takk tubéy ñaari loxo yi takk siir boobaa liñ ñu lu mooy jigéen li nga xam da ko war a def na ko noonu wala boog li góor war a def na ko noonu jigéen noonu da ko war a mën a defee bu ko defee léegi bu fekkee góor daa génn dem wuti jigéen gi génn dem wuti léegi kan mooy sàmm kër gi kan mooy yar njaboot gi boobaa léegi problème day dal du judd foofu mooy kenn ku nekk dafa am lu ko sariya digal loo xam da koo bàyyi bu ko defee léegi góor gi dañ ne ko yow léegi génnal nga wuti fàggu ji ngir loo xam nanga ci mën a sàmmi sa waa kër léegi jigéen gi ñu ne ko yow léegi toogal nga seere kër gi sàmm njaboot gi boo ko defee li nga xam ne mooy li ñu tuddee alwaajibaatul manziliya lépp ci jigéen gi lay tegu mooy wàllu njar njaboot gi mooy wàllu di setal ak di fóot ak di defar maanaam mébal yi li nga xam daal mooy liggéeyu kër bu ko defee loolu jigéen gi moom moo ko war a sàmm bu ko defee nag loolu saa bu demee ba safaande ko day indi ay jafe-jafe ndax gis nañ ñi nga xam ne dañuy doxee ci laïcité mooy ñi nga xam ne dañ naa diine dañ koy tege ne bu fekkee dañoo bëgg a doxale état moom léegi dañuy jëfandikoo seen xeli bopp ñoom seen xeli bopp la ñuy jël toog di ci waxtaan léegi ba génne seen i àtte léegi di ko appliquer loolu nag saa bu amee problème yu dul jeex lay indi ndax li nga xam ne moom la suñu borom tëral dañ ko bëgg a tege ne à côté ndax yàlla alaa ya'lamu man xalaqa wa latiful xabir la wax yàlla moo xam gën a xam li baax ci nit ñi ak naka la ñu war a dundee bu fekkee nag moo tegu yoonam moo rëdd yoonam ni jaar leen ci ñu bàyyi ko jaar feneen booba day indi ay jafe-jafe yu dul jeex loo tax alxuraan ñu tuddee ko ad-dusturul ilaahi mooy constitution bi nga xam ne la suñu borom te ngir nit ñi jaar ci loo tax ñi nga xam ne dañuy àttewoo ci laïcité nga xam ne ñoom dañoo teg fee diine di xalaat seen xalaati bopp seen réew yi toujours ñu gis ci ay problème ak ay jafe-jafe yoo xam dañ koy am te toujours na ñi ngi def ay parlement di def ay suura di daje di waxtaan te teewul problème yi di gën a yokk kon benn décision képp moo fa am mooy nañ dellu ila dusturil ilaahi jëm ci li nga xam suñu borom moo ko tëral boppam ngir ñëpp war cee mën a àttewoo boo ko defee kon ni nga xam noonu la sariya doxalee noonu la te alxuraan jàngale ko sariya jàngale ko mooy góor gi daa war a génn di wuti bu ko defee ne jigéen dañ ko yow na nga toog ci biir kër gi boo ko defee nga seere njaboot gi yar leen bu ko defee loolu nag jigéen gi itam dafa am leneen loo xam ne moom la war itam mooy yar bi nga xam ne mooy njëkk ci gone gi ndax bu yàlla demee ba dogalee doomu am itam bu boobaa jigéen gi mooy njëkk a jonjoog moom ak fa muy demee ba nga xam ne day commencé di jàng dox ak wax ak yu mel noonu yaay lay jonjol nga xam ne foofu loo def ci moom foofu lay gën a mën a saxee te itam yar dafa am luñ ci gën a soxlawoo mooy fa nga xam ne fa lañ ko gën a aajowoo ca ba mu fay toll
parce que marxala la boo xam da koy weesu te waykat bi naa qad yanfaul adabul awlaada fi sigarin wa laysa yanfauhum min baadihi adabu naa yar de mën naa jëriñ bu fekkee ci ak ndaw la waaye boo xasee dem ba ni léng da nga bëgg a taxaw na nga ko yar du sotti bu fekkee dafa ni ko olof di faral di waxee naa boo yaree sam kuy yow lay njëkk a dañ waaye bu fekkee yaroo ko itam ba màgg di yàq itam boobaa sa kaw lay njëkk a jaar bu ko defee nag loolu dafa mel ni ki nga xam ne mooy njëkk a jonjog moom ci wàllu yar boobu mooy jigéen ndax foofu ñaari fi nekk du ñuy tuddee alxadaana ak tarbiya xadaana moom mooy yar wàllu yaram wi di ko sang ak di ko fóotal ak bu fekkee dafa tawat nga faj ko ak ya ca aju waaye bu dee tarbiya nag mooy jëmmi defar jikkoom bu ko defee ñaar yooyu yëpp nag ci njëlbéen gi dañoo sant ci yaay ji mu def ko ci moom loo tax ni nga koy misaalee ni nga koy junjee ci njëlbéen gi naa jigéen école la boo xam ne bu defaroo mboolem ko jaar ci moom ji ay doomam ñëpp dañuy mën a defaru loolu waxoon nañ ko ba yàgg al ummu madrasatun isa aadattaha aadatta shu'ban tayyib al araq dañu waxoon mooy jigéen boo ko defaree rek boobaa defar nga peuple boobaa defar nga mbooloo ndax bu fekkee jàng na xam la mu war a def boobaa képp ku juddi ci moom dana ko jàngal jaaral ko fam jaar bu ko defee bu defee noonu keneen def noonu ba yàggee ñëpp dañuy baax kon bu ko defee jigéen mooy école bi nga xam ne ci moom la doom di njëkk a jaar loo tax ñu sàkku ci moom ñu defar jikkoom jàngal ko bu boobaa képp koo xam ne mi ngi ci loxoom boobaa dana defar jikkoom dana ko jàngal waaye loolu itam dafa mel ni góor gi itam am na ci responsabilité ndax góor bu sañoon bu amee ay doom ñu yaru te yar bi itam ni ma ko waxee ci yaay yi lay njëkk a jaar kon moom itam na tànn koo xam defar nañ ko ba mu baax ngir bu amee doom mën ko jaarale ci yoon woowee am na benn laarab yi boo xam ne doon puukaréew di wax ak ay doomam naa leen wa awwalu ihsaani ilaykum taqayyuri li maajidatil araqi baadin afaafuha naa leen man de defal naa leen njëkk li ma leen njëkk a defal nag mooy dama tànn seen yaay mu nekk ko baax nekk ko sell moo tax mu am ci yéen njaboot gu mel ni kon loolu mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbihi bu fekkee ku baax la ba noppi itam kam jur nekk ku baax kon boobaa dafa mel ni que mooy gën a yomba defar ki nga xam ne dafa bàyyi ko ci koo xam ne xëy na dafa yées wala mu mel ne neen bu ko defee boobaa nag bu fekkee ka nga tànn nag nekkul almaratul munasib boobaa kam lay juróo itam mën naa bañ a nekk almunasib boobaa dafay nekk comme ne waykat ba waxoon ba tey naa wa hal yurja li atfalin kamalun isartadao sudayan naaqisaati ndax ak mat dees na ko séentoo ci koo xam ne fa mu bàyyi ko dafa manqué xam nga mat moom toujours dañ koy séentoo ci lu mat ak rafet dañ koy séentoo ci lu rafet waaye bu fekkee nag nit ki dafa bàyyi ko ci ku manqué ba noppi nga bëgg a séentu ci moom ak mat ma ne kooku du mën a nekk kon nag ki nga xam ne xale yi bàyyi ko ci moom yëpp dañoo namp weeni ko manqué mu ne boobaa ak manqué te képp ngay séentu ci ñoom waaye doo gis ci ñoom ak mat looloo tax itam foofu góor gi dafay am rôle mooy ki nga xam ne moo koy yaral ak njabootam da ko war a tànn moom itam bu ko defee li ma waxoon ni jigéen ñi dañuy wutee seen biir mooy ki nga xam dafa dem ak kër ak ki nga xam ne demuñ kër bokkuñ ndax kenn ku nekk ak ki nga xam ne moo gàddu masuliyam responsabilité am ndax bu dee ki nga xam ne demagul kër yàlla dogal muy dund ci ëttu ay waajuram boobaa ñaari waajuram responsabilité bi yëpp ci seen kaw lay nekk mu ñoom ñoo ko war a yar jàngal ko xamal ko gàddu ak lekkam ak naanam ak koddaayam bu ko defee bu yàlla dogalee mu dem bañ dugal ko kër nag boobaa léegi masuuli bi dafay wëlbatu ko léegi dem ci ki nga xam ne moo ko yor looloo tax itam nag ñaari waajur ñoom itam dañoo war a am wàccuwaay tax bu fekkee yàlla daa dogal ñu xëy jox la jigéen léegi nga nekk kilifaam te fekk ay waajuram yaruñ ko boobaa kon léegi dafa mel ni que amaan nga ca beneen coono mooy yow yaa ko war a xamal ay farataam ndax war naa xam ni ñuy jàppe xam ni ñuy sangoo bu fekkee dafa am sobe xam ni ñuy jullee bu ko defee yooyu yëpp nag dafa mel ni que ay waajuram la njëkk a war looloo tax bu fekkee fiq la dañ lay jàngal naa la bu fekkee jigéen dem nañ ba ay waajuram maye ko ba boroom këram xas wéet ak moom ba noppi léegi seen responsabilité da cay jeex bu ko defee léegi nag maanaam kee moo aay bu ko defee nag bu boobaa bu fekkee jàngut itam boroom kër gi boobaa léegi mooy yor responsabilité xamal ko li nga xam ne mënta ñàkk ci mbiru diineem looloo tax dañ naa almunaasaxa muy laabirante dafa bokk ci àq diggante ñaari way dencante mooy koo xam ne da ciy réere ci wàllu diineem loo xam ne keneen ka da koo xam da ko caa war a laabire ak di ko ci soññ bu baax a baax ndax bu fekkee itam soññu ko ci wàllu diineem booba ëllëg ñoom ñaar yëpp mën nañ leen a boole duma waaw daa masa am ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala nañ koy waxee mi nekk njaareem di ko man de sama soxna dul julli saa buñ julli la dama koy waaye mën na maa fexe bu mu julli ma ne ko bu julli jotatee na nga jàpp ba noppi te ne ko kaay ñu julli te bàyyi ko bu ko defee bu fekkee nag def na ko yow sa jaan wàcc na bu fekkee defu ko nag yow li nga war a def nga ko mooy digal nga ko bu ko defee ëllëg nag bu yàlla dogalee ñu àtt leen boobaa moom mënees na koo duma bu ko defee yow xëy na li nga xam ne war nga ko def fekk ne defoon nga ko bu ko defee kon kooku itam day wane ne rek ni ngay taxawoo sa wàllu diine bul ni man kese la waaye itam da nga cee war a taxawoo sa njaboot waratina bu fekkee soxna yi itam na ko noonu nga am ci ñoo xam ne yaa leen jiite moo xam nga nekk seen kilifa ci seen wayjur wala ci geneen anam goo leen war a mën a taxaw naka noonu dañ leen war di laabili seen wàllu diine ngir ñu cee taxaw bu baax a baax kon bu fekkee ki nga xam dafa nekk ci kër ñaari wayjuram moom
dañu wax ne lépp lu ko war ñaari way juróom ñoo ci taxaw waaye saa bu xasee ba dem ba am borom kër nag boobaa borom këram léegi mooy taxaw ci responsabilité yooyu yëpp bu ko defee boobaa nag bu yàlla dogalee mu dem ba dem kër nag boobaa léegi ñaar dañ koy séq mooy liñ njëkkoon di wax alwaajibaatu diiniya ak alwaajibaatu saxsiya mooy dafa am ñaari droit yoo xam ne ñoo ko séq mooy droit yi nga xam ne moo war digganteem ak yàlla nga xam ne moom di julleeg di woor ak yëpp da ko war di sàmmwante ak moom loolu dañ ciy jàng bind bu baax a baax ci ko mel ni ko soxna Jaara Buso Mariama Jaaratullaahi Buso ni ma koy waxee moom Mariama Buso la tuddoon waaye nag lu mu am bañ tuddee ko Jaaratullah jëfi boppam ak fàggu moo ko may ndax Jaaratullah li muy tekk mooy koo xam ne dafa liggéey jaamu yàlla ba am turu ko dëkkaaleeg yàlla jigéen ji itam naka noonu te moo ni teewul li nga xam doon na ko jëf lépp ci wàllu jaamu yàlla yàqalu ko dara la nga xam ne moo waroon digganteem ak borom këram ndax moom bu dee julli jàng alxuraan bis bu see subaxoon la daa jàng subaxoon mooy loo xam ne boo koy jàng ci alxuraan bu semaine bi matee da ngay wàcc kaamil bi nga xam soxna Jaara semaine bu jot mu wàcc ab kaamil te moo ni yàqalu ko dara teewul la war li nga xam ne moo waroon digganteem ak waa këram saa mosaana xëy ñoom ñëpp dana dem kenn ku nekk mu nuyu leen nga xam ne kër gi moo ko daa bale dem nuyu Mamor Ansali mi nga xam ne moo nekkoon sëriñam kenn ku nekk mooy rafetal digganteem ak moom bu ko defee loolu bind la mooy dafa am ñaar yoo xam ne moo la seq waaye ñaar yi nga xam ne moo la seq benn bu ci nekk nga fexe koo matal ci anam yi gën a rafet loolu mooy li nga xam ne moo war jigéen gi te loolu boo xoolee moom lu yonte bi alayhi salaam tënkoon ci benn xadis ba muy wax naa isa sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa afisat farjaha wa ataa zawjaha qiila laha duxulil janna min ayi abwaabil jannati shi'ti al imaamu ahmad moo netti la xadis boobu yonte bi wax ne jigéen daal bu fekkee yàlla dogal na muy julli juróomam ci anam nga ko yàlla sante woor weeru kooram ni nga xam ne itam noonu lañ ko santee mu woor mu defee ko noonu naka noonu wattu boppam itam maanaam daal téye ab tànkam te topp borom këram ci li nga xam da koy digal mu ne ëllëg dañ naa ko juróom-ñetti bunti aljanna mi ngi nii seetal bu la ci soob nga dugg ci kon loolu mooy wërtee fi jigéen nga xam ne boo xoolee foofu boole na li ñuy tuddee diggante al xuquuqu sawjiya ak xuquuq yi nga xam ne mooy waajibaat diine yi mooy li ko war ci digganteem ak yàlla da cee taxaw waaye li nga xam ne moo ko war itam ci digganteem ak ñi nga xam ñoom la war a jëflanteel lépp da ko matal moom itam te yaakaar na lu nga xam ne mooy ci ëpp doole mooy ki nga xam ne yàlla dafa dogal mu am borom kër ndax loolu itam ci diine la bokk ndax kenn ku nekk dafa am ku ko suñu borom booleel koo xam ne mënta ñàkk mu ànd ak moom bu ko defee loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañ koy jàngale ba tey ci xuquuqu nikah bu ko defee nag loolu bokk na ci li nga xam ni moo ci gën a dogg nag nga xam ni borom xam-xam yi lim nañ ko mooy àq yi nga xam dafa dox digganteem ak borom këram dañuy tudd lu néew rek mooy bu ko boolee ñaari anam yi da ciy am mooy yàlla dana dagal dana fexe maanaam ba wattu ab sëyam ndax gis nañu taay yi problème yi ni mu bare daanaka sëy bu am da ngay gis balaa déwee na wala balaa yàgg mu tas loolu nag li koy bokk na ci li ko waral mooy ñàkk a doxe ni nga xam ne lislaam jàngale te bu fekkee sàmm na àq yooyu dana fexe ba sàmm sëy ba nga xam dafay nekk waaye dana fexe itam ba li ñu tuddee as-saada zawjiyya mu dund ko mooy du nekk ci kër borom këram ba noppi mel ni ku nekk ci ab kaso waaye dana dund goo xam ne gu jag la ba noppi dana fexe ba sàmm sëy ba boo ko defee yooyu nag bokk na naa taatuhu fil maaruf lépp loo xam ne lu baax la nga xam ne sariya may na ko boobaa na ko ci topp ba mu ko bañal dara liñ fi mën a déggee kon mooy bu fekkee da koo sant loo xam ni sariya da koo bañ ci moom sant ko boobaa amul sañ-sañu jëf ko ndax laa taatil maxluq fi ma'siyatil xaaliq la yonte bi waxoon kenn amul sañ-sañu topp mbindeef ci loo xam ne yàlla bëgg ko kon bu fekkee da koy digal lu mel ni que wàllu diwoog wala xeesal ak meesal ak wala sol yenn col yi moom boobaa sañu ko caa topp ndax lan sariya da leen ko boole tere bu fekkee daa bëgg lu ko neex képp itam nag ba tax ma digal ko lu araam ba def ko ëllëg dañu leen boole duma loo tax ñu ni taatuhu fil maaruf na ko topp ci loo xam ne njëkk la mooy loo xam ne sariya xam na ko digal na leen ko ñoom ñaar bi ci topp mooy tardiyatuhu inda al ghadab bu fekkee dafa am mer itam na fexe ba dalal ko lépp loo xam ne moo koy jiifal na fexe ba taxaw ci loolu bokk na ci li koy sàmm ndaka noonu bokk na ci al muhafasatu ala amwalihi fexe di sàmm alalam ndax wax dëgg itam nag day génn di sonn di ñàq leen lu nekk ma daj ko ngir indi alal bu indee alal nag bu mu ko yàqate bu mu ko pasaree waaye na fexe ba xam ni mu koy économiser ba tax mu mën koo sàmm waaye koo xam ne lu mu indi mu pasaree yàq boo muy tuwut léegi mu able kon loolu bokk na ci liy sàmm ëpp sëy ba tey bokk na itam naka noonu li ñu tuddee al i'tidaal fi matalibil haya li nga xam da koy sàkku itam nga xam ne mënu koo ñàkk na ca maandu na maandu ci li nga xam da koy sàkku ci moom maanaam kenn ku nekk xam ne kilifaam fa dooleem toll ba fekkee da nga bëgg toujours nga koy sëf wala nga koy sàkk loo xam ne amu ko wala dooleem àggu fa itam booba ba tey mën naa indi ay jafe-jafe waaye na koy sàkku ci loo xam ne fa la dooleem toll ci loo xam ne mën na ko
naka noonu itam li ñuy tuddee al i'tiraf bil jamil ba tey da cee bokk te mooy nga reconnaître njekk loo xam ne da koy defal saa bu la defalee njekk na nga nangu njekk googu te fas yéene koo fay te itam di ko ci sant di ko gërëm ndax yonent bi alayhi salaam daa mas a toog ba yàgg wax nañ sax xew-xew noonu lu mel dañuy julli ba noppi mu wax ne yaa ma'sharan nisaa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna aksara ahli naar yéen tamit yéen jigéen ñi saraxe leen ndax gis naa ni yéen a ëpp ci waa sawar wala yaasu billah am ku gën a pànk ci ñoom wax nañ ne daa sukk ak ñaari bëti moom daan ni ko fa bi ma yaa rasulullah ne ko yonent bi loolu lan moo ko sabab lan moo ko waral yonent bi ni leen tuksirnal laana wa takfurnal asira benn mooy da ngeen a bari ab xasante maanaam da ngeen a bari lu ngeen a xas jadal ci kaw derub jàmbur ba ca toppee itam mooy da ngeen di weddi njekk ma ne ko wamaa kufraanuhu lan mooy kufraanul asira mooy koo xam dañ lay defal ba noppi liñ la defal muy njëkk lépp ëllëg nga fàtte ko benn dangaa def defin woo xam ne yow lañ la defaloon fàtte woo ko mooy delloo wa njëkk googu yonte bi tontu ko ne ko law ahsana ila ihda kunna dahra thumma ra'at minhu shay'a qaalat ma ra'aytu minka xayran qat ne ko góor day sonn ci yéen lu mu mën ak lu mu mënul lépp jéem ko di leen defal benn bés ngeen mere ko ne ko mosuma defal dara loolu nag ci kufraanul asira la bokk te mooy koo xam ne da laa defal njëkk nga weddi ko la nga xam ne moom la defal gisoo ko te nit ki bu la defalee njëkk da nga koo war a gëm ngën ni moom a defal li ba noppi itam fas yéene taxaw na ngir fay ko kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy sabab kon ak nit ki ak mën a mujjam gu ñaaw wala boog ak duggam sawara te mooy ku ko defal njëkk mu weddi njëkk loolee kon loolu ba tey bokk na ci li nga xam ne sallam da ko daa jàngal aw xeetam te leen wax ne ku leen defal njëkk na ngeen reconnaître njëkk ko ngeen nangu ko waaye dafa rawaate nag ci diggante ñaari way dencante bokk ci itam nazafatu baytika tusi'du zawjak nee na foo toll itam na ngay seetal kër gi foo toll na ngay taxaw ci loolu ndax loolu wàllu jigéen la dafa am loo xam ne góor ga moo ko moom wala dafa am loo xam ne itam jigéen ga moo ko moom bu ko defee moom itam na taxaw ci ay devoir am ba ma sëkk naka noonu itam muy sàmm kër gi itam fas yéene muy am ak dal naka noonu itam fas yéene di taxaw ci li nga xam ne mooy ndax kër gu nekk dafa am nizaam dafa am organisé boo xam ne moom lañu fa tëral bu ko defee li nga xam ne mooy tax nag tëralin wi jekk bu ko defee loolu ba tey mu sàmm ko te buy jël bépp décision bu mën doon itam na ca tey te ànd ak xikma te waxtaan ci borom këram te bañ di dox yi nu ko amul kilifa mooy koo xam lam def da koy teg ci coobaree ba kanam jëf ko waaye kër bu amee itam li ñuy tuddee ashura dafa war a am te mooy nañuy diisoo ci lépp loo xam ne bëgg na koo jël muy nekk comme décision boo ko defee nag bu fekkee dañu bëgg a wax jigéeni jullit dëgg-dëgg ni mu mel lu mu war a mel mën nañoo delluwaat rek ci ndénkaanam Serigne Touba bi nga xam ni donc dénkoon na ko ñu wax soxna Penda Diop daanaka li ma waxoon ci wàllu waajibaat diine yi yëpp day duggaat ci biir foofu mooy jigéen gi li nga xam da ko war ci wàllu diineem mooy li mel ni que muñ ragal yàlla naka noonu di tuub ak sax ci ak farlu lépp loo xam ne ni yoonu njëkk la mu jaar ci til lépp loo xam ne ni yoonu njub la mu fexe ba tegg ko la ko wax na alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki doomi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi naa ko nag dénk naa la na ngay muñ nga ragal yàlla tey sax ci tuub itam ak di farlu ndax li si Abdul Xaadir daa wax radiyallahu taala anhu na xam ma ku jàmbaare ku ñu dimbali laa xam waaye nag daa bokk ci li tax ñu dimbali la mooy lépp loo xam defa itam na nga gaaw tuubaat dim ci suñu borom subhanahu wa taala ndax nit ki itam yàlla da koy bindee ak matadi ku matadi faaw mu jëf-jëfi manqué te bu ko defee loolu tax waxtu nekk da nga war di saxal di tuub loo tax ma ni ko na ngay saxal di tuub ànd ak di farlu ni ko itam duumi alal xumuli wa tasatturi wal tax fi di sawtaki dëhran tushkari ni ko na nga sax ci di muuru ak giim itam bu nee xumul mooy safaanu suxra mooy koo xam dafa bëgg siiw lool bëgg feeñ lool bëggub gis leen ma nee na jigéen wër tamit noonu waaye dafa war a sax ci xumul naka noonu itam di nëbbu fu man di toll tey wàcce kàddoom itam man loolu boo ko defee da nga am ngërëmul yàlla loolu boo ko defee dëhran tushkari ni ko laa tanzuri ma dumti xayatan ila gayri lasi taxliluhu xadin jala day dellawaat ci aaya bu njëkkoon a wax xul lil muminaati yaxdudna min absaarihin ni ko bul xool li fi yaa ngi dund nag la ko wax bul xool mukk loo xam ne dëgganu la na nga wattandi ko jëw ak rëy-rëylu mooy li ma doon wax ci ak njaal benn ni dafa war tasawuf ngir mën a am ihsaan te ihsaan bu ñu ko waxee mooy raxas sab xol ba mboolem yi nga xam ne mën naa yàq ak jaamu yàlla yépp nga mucc ci te yi nag da cee bokk nit ki mën naa jaamu yàlla suba ngoon xëy benn bis ma jëw kenn dem defan lépp yàqu ndax bu boobaa ka mu jëw amaana lu mu jëfanti aw yiw yëpp dañuy jël jox ko nga xam dañ ko koy fayee bu ko defee loo tax na mu ne ko na ngay wattandi ko jëw wastani bil ghaybata wa takabbura wa asbiti sukuta wa tasabbura ne ko na nga wattandi ko itam na ko noonu fen ba tey daa mën a yàq jëf na nga wattandi ko njistal te mooy jëf joo xam ne yàlla taxut na nga wattandi ko naw say jëf na nga wattandi ko lépp loo jëf ñu koy siiwal ak naa diw moo def lii na nga wattandi ko itam na ko noonu ak noonu sa digganteeg nit ñi kon boo xoolee jàngale na fi li ñuy tuddee ibaada
muy taatullah waaye jàngale ba tey li ñu tuddee muamala ndax nit ki ñaar moo ko séq mooy li war digganteem ak yàlla ak li war digganteem ak mbindeef yi mooy liy tëdd alxayaatul ijtimaa yi naka nga war a jëflante kon nit ki bokk na ci liy tax nag bu ngeen jëflantee moo rafet mooy lépp loo xam ne da ngay wattandiku ak mbañam te wattandiku ak meram loolu bokk na ci liy tax mu gërëm la bu ko defee nit ki lum jaamu yàlla ak lum ci farlu te rafetul digganteem ak mbindeef yi ba tey itam mën naa bañ a mucc taxul mu mucc ndax dégg nañ kañ mosoon nañu ci yonent bi alayhi salaam wala boog ñu ñëwoon ci moom te tagg naa ko diw de ni mu baax génn jigéen la ñu naa ko moom day àgg na ci ay bëccëgam yëpp da koy woor guddi gi itam du nelaw lépp da koy taxaw mun leen naka la def ak ay dëkkandoom ñu ne ko wax dëgg yàlla ay dëkkandoom bant bu gudd lañ koy laal nag daal kenn du ko jege ndax lor rek la dëkkee mu ne leen xiya fi naar nituk sawara la lan moo ko yóbbu sawara mooy ñaawug jëflante kon la ko war digganteem ak yàlla ma ngi koy def waaye la muy ñaawal digganteem ak ay dëkkandoom loolu moo ko yóbbu sawara kon nga xam ne jaamu yàlla ñaar la mooy jaamu yàlla sa diggante sa borom nga sàmm ko waaye sa diggante say dëkkandoo ak ñi nga xam ne itam ñoom la suñu borom booleel ngir nga war a jëflante ak ñoom boo xoolee loolu Serigne Touba mi ngi koy dénkaane ci biir bayit yooyu nga xam ne kooku da lay wan ne ba tey li nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo ci góor naka noonu lañ ko sàkkoo ci jigéen foofu ba tey dafay bokk ci li nga xam ne ñoom ñaar ñoo ci bokk yam ni ko itam wala turumi taatallahi bila taati zawjiki taqiyitil ula ni ko bul sàkku ngërëmal yàlla mukk te jaariwu ko ci sa borom kër ndax dafa am ko la suñu borom booleel rawatina bu dee jigéen nag moom da cee rawati ni ko bul sàkku ngërëmal yàlla te jaariwu ko ci sa borom kër ni ko bu fekkee sa borom kër ku tegu ci aw yoon la lam war a def mu koy def saa boo amee ngërëm na la wóor na da nga am ngërëmul suñu borom loo tax mu ni ko wal taalami anna jihaada niswati fii taatil aswaaji duuna miryati na nga xam ne jigéen kat li ñu sàkk ko ci moom ngir mu koy sonne ak di ci ñafe waxtu wu nekk mooy rek na topp borom këram bu ko defee na xam ne saa bu amee ngërëmam rek ngërëmal yàlla day dal di ñëw loo tax mu ni ko waxay suma sawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati ne ko saa yu borom kër gërëmee soxnaam sant ko rek dana xam ne dana am gërëmul suñu borom loolu dafay niroog la yonent bi alayhi salaam waxoon ni wallazi nafsi bi yadihi laa tuaddi l mar'atu xaqa rabbiha xatta tuaddiya xaqa zawjiha ku ñuy wax alxaysami génne na ko ci téeram boobu ñu tuddee majmau zawaid yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama ruu ci moom la nekk day ni jigéen mënta matal àq boroomam lu dul dafa matal àq borom këram kon ndeke àq yi nga xam ni dafa dox digganteem ak borom këram sàmm gi mu koy sàmm ne kon da ci sàmm waale àq suñu borom waaye na ci bañ a doyadal benn itam ba mu jàpp ne borom këram la ko yàlla booleel ba tax mu sàmm ko ba tax wërta jaamu yàlla waaye ba mu tax ne bu mu jàpp ne itam daa war a jaamu yàlla ba tax li nga xam ne moo dox diggante ma borom këram du ko sàmm itam ci nam ko war a sàmmee bu ko defee loolu bokk na ci li nga xam Serigne Touba da ko doon dénk ñi nga xam ne ñoo ko gëm ñi nga xam ne ñoo ko ndax itam bu fekkee ndénkaan bi da koy jëmaloon ci soxna Penda Diop waaye ama dañ koy jàppale muy loo xam ne gépp jigéen gu mën a doon ba tey mën nga cee gis sa bopp ndax alxuraan noonu la daa waxee alxuraan léeg-léeg mu indi àtte boo xam dañ naa nangam moo ko tax a jóg waaye nag dañ naa bañ koy wax xëy na xew-xew boobu loolu moo amoon waaye nag teewul waxtu bu nekk dañuy jàpp ne saa bu nit ki jàngee ba àgg ci dañuy jàpp ne moom moo tax muy wax ba tey sëriñ bi de wax na amma isa lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada waaye jigéen lu mu jàmbaare nag bu fekkee amul ngërëmul yàlla bu fekkee amul ngërëmul jëkkëram mu ne boobaa suñu borom du ko mën a gërëm ba mukk kon ni ko ngërëmal yàlla mi ngi koy wutee ci ngërëmul borom këram waaye bu fekkee amul ngërëm borom këram neen suñu borom du ko mës a gërëm loo ndi ko wal taalami bi anna kullama sadar li xayri wajhi sil jilaali fa hadar na nga xam ne lépp loo xam ne am na te yàlla taxut loolu ak neen la kon nit ki lépp loo xam ne da koy jëfe daa war a fexe ba mu dëppoog loo xam ne suñu borom gërëm la ba mu dëppoog loo xam ne lu ko yàlla sant la waaye lépp loo xam ne da koy def te tegu ko ci ngërëmul suñu borom wala loo xam ne yàlla moo ko sant lépp dafay nekk ak neen loo xam du ko jural dara bu ko defee wares naa xam itam ni ñeent yooyu nga xam ne moom la njëkkoon a tudd mooy lu mel ni ki rëy ak lu mel ni ki kañaan yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne day dugal nit ko sawara ndax am na wax joo xam ni am nañu naa xadis la waaye dañuy wax ni mag mu baax moo ko waxoon rek wax ni anna ahadan la yanju min asaabillahi xatta yatruka arbaata ashya alkadib wal kibr wal buxla wa suu zann dañoo waxoon ni ñeent yi képp koo xam ne bàyyiwu ko du mucc ci mbugalum suñu borom ñu ne ko yan la mu ne mooy fen maanaam wax lu amut ak rëy ndax dañuy wax ni rëy mbubbum yàlla ku ko sol mu lakk la ba ca topp mooy lan ak nay te mooy li nga xam suñu borom dala ko jox ak ñeneen nekk ci nga téye ko fas yéene koo def loo xam da nga koy àggi moo yow kese ndax ko noonu ak ñaaw njort ndax yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kasira min azanni inna ba'da zanni ismun bu ko defee jigéeni murid nan la war a mel nag ni nga xamee ne góor noonu lay farloo ci liggéey Serigne Touba radiyallahu taala an na ko noonu jigéen itam da cee am wàll
ndax ni nit ki mën a farloo ba nekk murid saadix naka noonu itam jigéen mën na koo farloo ba nekk murida saadiqa ndax dégg nañ ba tàyyi Sëriñ Tuubaa ñoo xam ne gërëm na leen ci ay jigéen ba tuddee leen al muridatu saadiqa bu ko defee loolu day jaar ci yoon wi nga xam ne rek ci lañ koy fàggoo ñu koy faral di wax bayit wana tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati boo seetloo bayit yi ci nekk daa bari loolu yi nga xam ne da koo làmboo muy tuuba li abdin la wax bu dee ibaada ni ma ko waxee ci ak njël benn góor ak jigéen ñoo ci bokk yam kon daa bokk ci ak ndax Sëriñ Tuubaa sosut dara waaye dafa soof kon jàmm yàlla dafa ñëw gën koo dëgëral bu ko defee mu war góor ak jigéen man nag texe kim ñeel mooy ab jaam ba pare am li ñuy tuddee sidqul iraada mooy nga am ak nammeel mooy objectif boo xam ne da ngay wax ne fii fa laa bëgg a àgg bu ko defee kooku itam nag yoon la boo xam ne góor mën na cee jaar jigéen itam mën na cee jaar bu ko defee bi xidmatin mënees na ko amee ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci anam yi ñu koy liggéeyee la bari na lool mooy liggéeyal ko ci dëkkam bi liggéeyal ko ci njabootam gi naka noonu liggéeyal ko ci xasidaam yi fonk xasida ba tey ci la bokkoon lool ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu yar na ay jigéen ñoo xam ne kenn gën leen woon a bëgg Sëriñ Tuubaa kenn gën leen woon a bëgg xasida yi nga xam dañoo jëloon Sëriñ Tuubaa def ko muy seen lépp bu ñu delloo ci njabootam gi xoolal ko mel ni ko soxna May Kabir soxna May Kubra nga xam da daa wax ni am na bay na wax da ci wax ni faman tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tazabzubin naalal ola li annahu xayrun min as-sudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani xoolal kooku fa mu àggoon ci bëgg Sëriñ Tuubaa moo wax ne képp koo xam ne ngooy na ci suñu sëriñ bi te àndu ceeg sikk sàkka wala di dengi-dengi moo wax ne dana am lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy sàkku ci ak kawe ndax Sëriñ Tuubaa nee na moo gën ci Afrique moo gën ci sow moo gën penku moo gën nit ñi weex ñi moo gën nit ñi ñuul ci kon kooku foofu la àggoon ci bëgg Sëriñ Tuubaa tam mboolem ñi Sëriñ Tuubaa yar itam noonu rek lañ meloon ndax soxna May Kubra moom da ko boole woon ak soxna Fat Ja moom moo ko yar Sëriñ Tuubaa wax nañ daana jàngaloo jigéen ba mu jàng ba mokkal ba am xam-xam léegi mu boole ko soxna Fat Ja nga xam ne moom moo daa tërbiyee jigéen ñi di leen jàngaloo xasida naka noonu di leen jàngal itam liggéeyu jigéen kon ñooñu foofu lañu àggoon mooy li nga xam ne góor da koy def muy wàllu tërbiye woog la mu war a jàng yëpp na ko Sëriñ Tuubaa noonu la daa yare bu dee ci jamono ji nag lañ ko xaw a woyefal lu mel ne da ngay gis ñoo xam saa njàngum jigéen dañ ko woyefal lool yéen nettal naa ko ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa mu koy mel ne da koy laaj benn doomam wala ko bokk ci moom naa ko fa mu toll mën naa kooko dem Mbàkke ba doon góor a mat naa dal jàng waxtu ko ma ne ko ba muy jigéen nag wax ko ba muy ñetti yoon ni ko ba muy jigéen nag kon nga xam ne jàng ni mu waree góor naka noonu la waree jigéen waaye li nga xam ne itam dañ koo sant jigéen muy lu mel ni ki dañ koo sant góor muy lu mel ni ko wàllu liggéey ak yu mel noonu am na ci yoo xam ne jigéen da koo moom mooy boo xoolee ci comme dawaayir yi ñuy def maanaam daayira yi ndax daayira yi bu dee xidma da ciy dugg bu dee xobb googu ñu wax itam da ciy dugg bu dee naka noonu hadiya ji ñuy wax itam da ciy dugg ndax bu fekkee masalan dañuy def daayira ba lu mel ni cant wala màggal Tuubaa teew am na ci loo xam ne góor ñi ñoo koy moom lu mel ne ko wàllu baas yaag waaye am na ci yoo xam jigéen ñoo koy moom mooy wàllu wànjaag ak wàllu teg yi nga xam nañu koy def wàllu addiya yooyu yëpp dafay loo xam ne ba tey jigéen mënees na cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu kon naka noonu daa war a fonk xasida bu baax a baax di ko jàng ndax xasida boo xoolee dafa bari lool ay salawaatu ala nabi am na ñoo xam ne da ko jagale salaatu ala nabi te Sëriñ Tuubaa saa ci ay jamono ba nga xamee ne yoonu murid taxawagut mbooleen ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñoom di ay waajuram dañoo fonkoon lool salaatu ala nabi ndax ñi nga wax ne soxna Jaara mokkaloon na dalaa'ilul xayraat baal imaamul Jazuli boobu xam ne soxna Asawaalu moo ko jàngal nga xam ne bi mu ko jàngale mu mokkal alquran wax ne dalaa'ilul xayraat boobu la ko jàngal mu itam ba mokkal ko nga xam da ko daa tari ni mu daa taree alquran nga gis ne itam ba tey soxna Asawaalu ci boppam moom moo sàkku ci Sëriñ Tuubaa mu jàng maanaam mu woy xasida ak sindiidi ndax wax na ne moom daa bari woon loolu ay xasida yoo xam da ko daa jàng yu aju ci salaatu ala nabi léegi wax na ne moo sàkku ci Sëriñ Tuubaa mu woy xasida ak sindiidi loo tax ñu naa li ci naawil la ko waaye nga xam ne boo demee danañ la way garab gi nga xam ne daan la wan garab gi nga xam dañ naa li fii la doon taalifi sindiidi waaye nag soxna Asawaalu moo ko sàkku ci moom fekk daa am lu Sëriñ Tuubaa doon sàkku ci moom soxna si téew ko mel ne da ko doon xarlu ba yàgg mu ne ko léegi ci sartum ma joxal la ko da ngay def ak xasida goo xam ne dañ ciy tagg yonent bi xasida goo xam ne danga ma ciy ñaanal loo tax boo seetloo ci ma jëga daana ko li ci baree bare da ciy ñaanal waajuram waaye dañuy wax ne itam maanaam waajur wu jigéen mooy maam loo tax ñu wax ne soxna Asawaalu sax demoon na bu mujj gi daanaka sindiidi képp la daa jàng nga xam ne boolewu ko geneen xasida kon nga gis ñooñu nga xam ne ñooy jiitoon nga xam ne moom maam la ci sëriñ bi te dem na saa bay jariñu ci loo xam ne mbindum sëriñ bi la kon nag naka ñun ñi nga xam ne ñoo mujj kon war nañ bu baax a baax di jéem a jariñu ci kii bi kon daa mel ni bu fekkee waxtu wi kenn kon xam naa incha allah dañuy taxawandi foofu waaye di ñaan rek màggal gi nga xam ne moom lañ jublu ñu àgg ci ak jàmm te fas yéene itam li nga xam noonu lu ko sëriñ bi santaane ndax li ci ëpp solo itam mooy jàng yi ñuy jàng kaamil léegi setalaat dëkk bi te xam itam àq yi nga xam ne moo wàcc ki nga xam ne mooy ganale ñu fexe ba sàmm ko bu baax a baax bu békkëri yaatal ko naka noonu yaatal xol yi te fas yéene taxaw bu baax a baax rek ci ndigali sëñ bi
melokaan woo xam ne itam ku nekk ci dëkk bi war na koo meloo ndax am na ñuy ñëw itam ñoo xam ne dañuy fekk se te am na fi ñuy séentoo Tuuba kon nañ fexe melokaan woo xam ne ku ñëw itam wax dëgg yàlla du maanaam njortam du ko nax kon yàlla nañ ci àgg ak jàmm te defe ko ci anam gi nga xam ni moom la ko sëriñ bi diglee te dajee ci ngërëmu sëriñ Tuuba kon ñu ngi leen sant bu baax a baax sahibrafal.com di ñaan itam suñu borom àggale leen fa kawe seen jortu bi barakat Cheikh al Xadim kon wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jëf Mbàkke xam naa amatuñ lenn loo xam ne rek luñ ciy doole la wax dëgg yàlla lépp loo xam ne rek séntu woon nañ ko ci am nañ ci lu kawe suñu jot wax dëgg yàlla tam bi jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ñun ñëpp teewlu ko ndax jàngale la boo xam yaakaar naa damaa jëlale téere yeeg liñ bind ci alxuraan rek waaye sa wax ji rek ku ko dégg war nga mën a defaraat sa doxin bu baax a baax ndax dikk nga ñu ci comme ci tënk rek ndax dañu laa bëgg a laaj tuuti rek ci ko tedd gi ci wàllu màggal gi waaye lépp rek Mbàkke leer na sant nañ bu baax a baax ndax ñëw nga ci jigéen ni ko suñu borom digal tam yem ci moo góor lu mel ni julleeg woor ak aji Màkka ak asaka yu yëpp ñoo ci yem waaye ñëw nga tam ci li nga xam ne comme jigéen li nga xam ne suñu borom da ko koo jagleel mu nekk xususiya ci moom leer la nga ko bu baax a baax te amuñu lenn loo xam luñ ci tegal la ndax Mbàkke lépp leer na ñu waay nga tamit ci comme jigéen ni mu war a mel ni mu war a jëflanteeg digganteem ak borom këram ba ci ay waajuram biñ koy yee responsable bi war ci ñoom ba buy dem kër foofu leer na naa ñi kon xam naa amul lenn loo xam ne luñ ciy wax xanaa kay lenn suñu borom may ñu rek dégg ak topp naka noonu tamit li nga xam ne ñëw nga tamit ci comparité bi ñuy wax rek nga xam ne tamit arijaalu xawaamun ala nisa ànd du yàgg ba jigéen yem ak góor comme ni nga koy waxee rek kon jigéen ñi nañu xam ne ñoom ay éducatrices tan nekk ci kër gi jaamu yàlla dégg seen ndigal borom kër ak yar njaboot gi ci yar goo xam yarul islam lay doon kon loolu lu leer la ñaa nga tamit ci comme sëriñ bi njabootam gi nañu bëggee woon suñu borom bëggee ko sëriñ Tuubaa di ko jaamu dañ fonke woon alxuraan ak xasaayit ba ci noonu comme niñ daan nit ñuy def ni muy doonga tarbiya ba ci am ci ñoo xam ni sax dañ daan jël ay soxna di leen jëmbat ci loolu mu nekk lu am solo nga xam ne lu jafe la ci jamono ji nga ñëw lu mel ni ci wàllu yar bi ak sol bi ak melokaan yi ak comme jamono ji ni mu demee léegi ba ci xataa muraay yeeg yooyu yëpp kon yàlla nañ suñu borom may dégg ak topp amul lenn loo xam ne luñ ci waxal ndax leeral nga lépp waaye maa bëgg rek nga may ñu tuuti rek ci màggal geeg ci tënk rek ci ñaari kàddu rek sabab beeg ak loo xam ne daal loo ñuy bàyyee la ci ku tedd gi rek ñu koy jéggalu nag bu baax a baax. jërëjëf màggal gi li ko sabab mooy sant yàlla radiyallahu taala anhu sant suñu borom jalla wa ala ndax Sëriñ Tuubaa moo ñu ko digaloon daa am lu mu doon wuti yàlla def mu am ko mu ne nag képp koo xam ni yaakaar na ma sama mbégam la sant naa koy bis bi dikkatee na ma ci santale yàlla na ma ci santale suñu borom ndax dafa demoon ci tukki bi loolu nag bi muy génn la woon ndax dafa am lu ñu tuddee safarul xuruj ni ko sëriñ bi daa génne ak safarul xaraaj safarul xaraaj mooy safar bi nga xamee ne ci la toog di xaar natt yi suñu borom yi ñu xamal ko natt yàlla yi jeex na léegi pay gi moo ci des safarul xuruj mooy ba nga xam ne ci lay génn ngir dajeeg natt yi suñu borom yi nga xam ne bu dajeeg moom ci lay amee la ko suñu borom tànnaloon te loolu bokkoon na ci mu nekk abdullahi ak garaat gu kawe la nekk itam xaadimul rasul garaat gu kawe la waaye itam bokk ci waa ahlu badar te mu génnee bay àgg ci jeewal gi rek ci lay waxee ne addaniyallahu min ahli badri alayhim ridwanu mawlil qadri wax ne suñu borom konte na ma boole ne wàcc waa ahlu badar nga xam ne comme ba mu génnee rek ci la commencé di gis loo xam ne moo koy wane li nga doon wut am nga ko naka noonu itam ma wax ci ay ba barab yu baree bari yoo xam ne nekk naa abdullahi di xaadimu rasul mooy garaat yoo xam ne moom amee na ko ci anam goo xam ne kenn amewu ko noonu man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zandahu bi anniyal xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim neen liggéey naa yonte bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ni képp keneen ku jóg jàpp ne fa ma jaar mën na faa jaar ba liggéeyal ko lu toll noonu nee na dàq naa njortam ci xamal ni ko man maay liggéeykatu yonte bi salaa salaam bi nga xam ni defal naa ko loo xam ne keneen lott na ci def lu ne mel kon nag loolu nga xam ne am na ko nga xam ni mu doon fàggu lépp am na ko ci la amalee suñu borom cant goo xam ni xëy na da cee doyloo cant boppam ba tax mu ne képp ku ma yaakaar daal digal naa ko bi bis bi ñëwet na ma ci santale yàlla bu ko defee ne nañ ko fas yéene defee kam ni nga xamee sant yàlla loolu la laaj rek bu ko defee lépp loo xam ne dafay dàquwanteeg ay teggi ndax dañuy wax ne sant bernde jaamu yàlla kon lépp loo xam ne am nañ ko nañ jàpp ne ay xéewal la yoo xam ne ci sëriñ bi la bàyyi ko bu ko defee lépp ñu delluwaat ko ci gan ñi waaye fas yéene dam fonk jaamu yàlla ndax suñu borom li mu la jox mu di ay xéewal daa bëgg boo ko xéewaloo ba noppi nga defaat ko ci loo xam ne dafay dëppoo la suñu borom sant loo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne sukuruhu ilal jinaani bil jasad wal xalbi war ruuxi wa bay'i ma kasat
nee danay sant yàlla ci sama xol di ko sant ci sama ruux di ko sant ci sama yaram bu ko defee nga fas yéene raxas sab xol sellal ko di sant san borom ci saw yaram waaye itam fas yéene lépp loo xam yàlla da la ko dégg nga koy def bu ko defee loolu moo di ak sant bu ko defee ñu teeru gan ñi dalal leen lépp loo xam ne berne lu ñu defal leen ko bañ kontaan bu ko defee ñu defal leen ko di ñaan suñu borom àgg ci ak jàmm te def ko ci anam goo xam dana gërëm loo borom jërëjëf. Cheikhouna Mbacké moom Serigne Djily Gànnaar mu doon ñu laabire lenn ci màggal gi mu am solo lool ñi ñaan Mbacké di la ñaanal suñu borom mu yokk xam-xam bi guddal sa fan ba lépp loo xam ni yaa ngi koy yéene ci liggéeyal ku tedd gi suñu borom defal la ko kon mu nekkoon jotaayu soxna yi ak soxna Mame Bousso di ci ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Djily Gànnaar fii ci Touba Mosquée ñu ñëw mu defal ñu émission bu am solo ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne yéene na ko ci yoon bi rek suñu borom defal ko mu nekk koo xam ne ku baax la koo bëgg fonk alxuraan ak sëriñ bi koo xam ne xam-xam rek moo ko ñor ndax ñu ngi koy sant bu baax ci yombal nga xam ne yombalal nañu ko kon Mbacké ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax di ñaan rek suñu borom guddal fan bi te lépp loo xam ne yéen nga ko ci liggéey sëriñ bi rek suñu borom defal la ko kon xam naa dañuy joxe dig daje rek ba beneen alxamis incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin